salaam sama gaay ziar naa leen bu baax bàyyi nii si jàmm si Al Khadim Vision tey dañuy ñëw waxtaan ci lan mooy différence entre e-visa ak visa classique ban wuute lañ am. ñoo ngi leen di demande nag ku abonné gul nga abonné ngir may doole seen bi. li nga xam ne mooy e-visa wala visa classique bi boobu du nit ki yow yaa koy choix. ku bonoon déposé visa nga naan dama bëgg e-visa wala tamit nga choix bi ci des loolu mënul nekk ci réew mi moom moo koy ci lay aju ndax dëkk bu ne sa passeport dafa am ab classement dëkk boobu nag moom moo lay wax ne yow sa passeport sénégalais bi yow ñaata dëkk ñoom ñoo la autorisé nga dugg seen dëkk te doo soxla visa ni e-visa. par exemple passeport Sénégal mën nga ko jël voyage yi ci réew yu bari yoo xam ne du aajo visa comme ay Gambie wala Mali wala yenn réew yi ñu wër. mais bu fekkee nag dañoo war a dem dugg dëkk yu mel ne Afrique du Sud booba dañuy soxla e-visa. buñ naree dugg tamit Zambie dañuy soxla e-visa. même Tanzanie ab Sénégalais bu fa bëggee dem il faut que mu am e-visa. am na ci dëkk yoo xam ne tamit boo fa demee visa à l'entrée ngay am maanaam boo demee ba àgg ci dëkk ba ci lañ lay defaral sa visa. par exemple comme dëkk ci mel ne Singapour ak Cap-Vert etc. encore loolu dafay dépendre ci dëkk bi pas ci nit ki nga xam ne moom moo bëgg visa di choisir. maintenant nag différence entre e-visa ak visa classique bi déjà visa classique moom dañuy soxla sa passeport comme la plupart pays Europe yi comme dëkk Europe yëpp bu fekkee ne passeport sénégalais nga yor nga bëgg a dugg ci espace Schengen bi wala ci yeneen dëkk yi dangay déposer ci ay dossier soit ambassade wala ci structure bi nga xam ne dëkk boobu moom la agréé comme genre TLS nga xam ne ñoom ñooy dajale dossier yi yóbbu ko ci ambassade bi. suñ ko yóbbee ci ambassade bi consul bi wala ambassadeur bi moom mooy jugé ne ndax yow tu es éligible dañ lay may visa wala dañ la koy refuser. suñ la may après ci lañuy taf sa ci sa passeport benn visa. alors bu fekkee nag e-visa la loolu du jar ngay déplacer di dem fenn fi nga toog ngay toog nga dugg ci site web bi c'est-à-dire site web dëkk bi nga xam ne fa nga bëgg a dem te moom la ministère étranger teg pour ku fa bëgg a dugg ci ngay inscrire. boo fa duggee nag ci ngay wax ne danga soxla e-visa. ñoom selon dëkk bu ci nekk dafa am ay documents yoo xam ne moom lañ lay laaj. documents yooyu soo ko matalee ba fournir ko dangay fay par carte bancaire. boo fayee en ligne ba pare nag après affaire bi day jël benn temps ñu jël mën naa durer comme une semaine wala 10 jours etc. analyser li nga xamante ni mooy say dossier ñu traité ko. après bu fekkee accepté nañ sa demande dinañ la envoyer benn document boobu danga koy imprimer soo àggee aéroport danga koy wane. après tamit day am benn code boo xam ne soo àggee aéroport dañ koy scanner. mais tamit dëkk bu ci nekk day dépendre ci sa e-visa ni nga koy defaree mais sous forme papier nga koy tirer. même bu la neexee tamit nga garder ko ci sa téléphone portable. mais même tamit mën nañ ko woowee comme visa électronique. à chaque fois comme boo déggee i googu rek
comme ay e-visa ay email ak genre bari nañ. Ça veut dire que li mu wane mooy c'est électronique, dañ koy defar envoyé la ko, bu ñu la ko envoyé pare après nga imprimer ko. Alors loolu nag mooy e-visa. Maintenant nag bu fekkee dangaa bëgg a xam ne dëkk bi nga jëm e-visa la wala du e-visa, am na benn site bu ñuy wax passeport index. boo fa demee nga sélectionné sa passeport, après yow di nga gis yan dëkk nga éligible comme dëkk yi nga mën a dem ak avec e-visa. Information boobu lañu bëggoon a partager ak yéen, ba tey di leen demander rek ku abonné gul nga abonné.